nuyu nañ leen bu baax yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Sénégal Actu li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek kaddu yi nga xamante ne rek kii di ci nag daal dina koy def moom woykat bi ne nag ne na nag ràññale bi nga xamante ne rek ñu ngi koy ràññale kii di Viviane ak yeneen artistes yi moom mi nga xamante ne rek moom mooy Titi nag ginnaaw ba ko ancien président de la République defee woon di Macky Sall mbir mënu mel nag jamono ji mu ngay wéy rek di jur ay wax ndax ki nga xamante ne rek moom moo nekk ren bi ñu dippee bëri bagage ci jëmi boppam daal nee na nag naam dañ ko ignoré ginnaaw bu mu defee boobulee déclaration waaye nag soxlawul rek kenn di ko ràññee ku dul yàlla suñu borom di kaddu yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati nee na yàlla ci jëmi boppam rek daal dina koy ràññale boppam mu daal di avancé nag ak na ñenn ci ay nit yi nga xamante ne rek gis nañ ne nag ñu ngi leen di ràññale ñoom ci seen jëmi bopp ñaareel rek dañ leen di faral di gis ñuy accidenté ak génn àdduna ca suba ka kon nag ñu décoré ko ak ñu ñàkk koo décoré loolu yëpp rek fulaalul ko ki nga xamante ne rek moom mooy Viviane Chidid mi nga xamante ne rek mi ngi doon produire fii niki weekend bi foofa ca COP 21 daal dinay tontu te nag naam sax tuddul turam ba mu leer waaye nag nee na ràññale bi nga xamante ne daal ñu ngi ko ràññale moom ci jëmi boppam rek mbégte la ci am ak bonheur ndax nag bu fekkee ne rek dañ la tànn ba ñëpp xam ne tànn nañ la rek loolu ab mbégte la nee na nag ñi nga xamante ne ba nëgën rek kenn yëkkatiwul leen tappaluñ leen grade officier bu l'ordre national des lions mu ngi ñaan ci yàlla rek mu daal di li ñu daal di koy am bu ko defee rek seen xol yi mën a firi di kat yi nga xamante ne rek kii di Viviane Chidid daal dina koy wax mu mel ni rek day tontu kii di Titi ba tey bu ñu jógee foofu nag dañuy wax rek ci xeesal bi nga xamante ne rek jamono ji mu ngay wéy rek di yàq yaramu nit yi mu nekk nag mbir moo xamante ne fii ci Sénégal ndaw yi daal dinañ koy jël lool wala rek kii di docteur Diop mu daal di ci yëkkati ay kaddu la mu daal di xamle nee na nag niki décembre jigéen ñi nga xamante ne dañoo xeesaloon yépp te am lii di cancer de la peau ñu hospitalisé woon ñoom ñëpp a ñàkk seen bakkan amul xàjj ak seen ndax lii di xeesal nag mën na am ay jeexital yu garaaw yoo xamante ne rek ci wér-gu-yaram doomu aadama la lu ci mel ni nag problème mu yaram waaye nag li nga xamante ne rek moom mooy day faral di développé bu baax lii di cancer wala yeneen maladie ñu dippee nag maladie cardiovasculaire ci ab entretien kii di Ami Fall nag mu ngi cay sensibiliser bu baax nag ginnaaw rek ba mu fësalee liste yi nga xamante ne rek boobu lee feebar dinay faral di ko jur te rawaralu ko rek lu dul xeesal bi ne nag mbir mu nu mel naam mu ngi laal mag ñi waaye nag jamono ji ndaw ñi nag lay gën a yóbbu di kat yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax nag ci ñoom décision bi nga xamante ne daal dinañ koy jël ci seen assemblée générale bi nga xamante ne doon nañ ko amal niki fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril ci atum 2024 bi nag ci li ko RFM yi ñoom section seen piste bu groupe Futurs Médias nag daal dinañu fas yéene nag takk ay brassard rouge maanaam ay morceau yu xonk cur niki tey ci altine ji nag yéema ko ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru avril ci atum 2024 bi ci ab communiqué bi nga xamante ne rek suñu nattangooy Sénégal ñoom ñoo ko daal di fësal ki nga xamante ne rek moom moo nekk secrétaire général du docteur Mohamed Alimatou Ba moom nag nekk premier nee na nag bi moo nekk seen premier plan d'action boo xamante ne daal dinañ koy def ginnaaw bu ñu gisee ni rek dañ leen tuutal te respecté wuñ benn yoon seen ak seen yelleef ñoom ñi nga xamante ne rek te njiital groupe Futurs Médias nag foofu la ñu daal di liggéey te njiit la di woyo ci turu Youssou Ndour ginnaaw nag nee nañ dinañu fas yéene amal ab grève boo xamante ne rek grève bu dul jeex la lañ cay sàkku nag mooy ñu saafara seen jafe-jafe ci nu mu gën a gaawee mu nekk juróom-ñaari poñ yoo xamante ne rek ñoom daal dinañ koy def sàkku nag ñu saafara ko ci nu mu gën a gaawee nee nañ nag ba ci njëkk rek nañu fexe ba képp ku fay liggéey nga daal di am ab contrat bu ko defee rek ñu bàyyi yenn contrat yi nga xamante ne rek moom lañu dippee ay prestation nee na nag ñuy fay liggéey ñu bëri rek kenn ku ci nekk rek daanaka boo xoolee ba ca biir amul kenn koo xam ne rek am na fa contrat naam sax def nañ fa ay ati at beneen ba ca topp nag ñeneen nañu bàyyi exploitation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def correspondant yi di leen di fay 2000 francs saa yu ñu defee ab envoi beneen ba ca toppaat nee nañ nag correspondant yi nga xamante ne ñu ngi leen di recruter depuis ay at ba nëgën rek te amuñu benn station prestataire nañ ko dal di saafara ba ca topp nag nee nañ salaire yi nga xamante ne daal day yéex lool nañu ko indi rek au plus tard le 8 fexe rek di verser cotisation sociale bu normal bu ko defee rek ñu dëppoo ak lii di code du travail nee na nag nañu respecté seen accord yi nga xamante ne su ñëwoon nañ ko ñeel nag paiement fukkeelu weer beeg ñett bi nga xamante ne rek dañ leen ko doon jagleel ngir nag defal leen ci ay rémunération ak lenn ci loo xamante ne rek prime de risque la
ne nañ nag recrutement yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci yenn yi te am na recrutement yoo xamante ne daanaka woon sax jaru ko ndax mbir mu ne mel dañoo gis ne rek bu yàggee rek budget bi ci boppam rek moom mooy nekk en grève ne nañ nag nañu fexe rek ba sàmm seen karange ak seen wér-gu-yaram ñoom ñu fay liggéey ak seen bu njaboot ñu daal di cay yokk nag ñu ngay sàkku ci nu mu gën a gaawee rek ñu daal di def ab politique de formation boo xam ne rek dafay continuer agent yu nekk foofu nag mën caa bénéficier wu moo xam dafa nekk ci wàllum commercial bu ko defee rek ñu mën a dëppoo ak marché sénégalais bi di kàddu yi nga xamante ne rek daal dinañ koy yëkkati ñoom liggéeykat yooyu lee jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar